xayluula mooy gannaaw julli tisbaar nga tëdd kooku baax na moom la ñu dee sieste baax na mooy nga añ ba pare tëdd tuuti wala nga julli tisbaar tëdd tuuti daf lay dimbale ci naafilay guddi dafa lay dimbale boo dee bindkat nga mun a taalif boo dee savant nga mun a taalif boo dee ingénieur nga mun a xalaat loolu la ñu dee xayluula moom la olof dee kendal tubaab di ko dee sieste kooku mooy xayluula kooku xaaf la dégg nañ ko beneen gi mooy ayluula mooy nga julli tàkkusaan tëdd kooku daf lay andil jàngoro da ngay laccax boo ko bàyyil di ko def doo màgget ak ngóora te loolu musiba la dem denc ay soxna wëlbatee ko ñu dañ ko ngembee galaas dégg ngeen wolof bi waaw moom lañu dee aylu la nelaw gannaaw tàkkusaan dafay laccaxloo doomi aadama te laccax boobu bi ci gën a bon mooy daf lay xañ ngóora dootoo mën a ànd ak jigéen kon dégg ngeen ñetti xaylu la mooy nelaw gannaaw julli suba dafa lay xañ wërsëg xaylu la mooy nelaw gannaaw tisbaar dafa lay may wér-gu-yaram te jàppandal la guddi nga mën a liggéey aylu la mooy nga tëdd gannaaw tàkkusaan kooku dafa lay laccaxloo dafa lay andil ay jàngoro